abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. halaan bikum fukki doomu aadama ak ñett ñoo faatu ñàkk seen bakkan ci accident bu métti allah yëf yaa nga xamee ca diwaanu Kaffrine ca wetu Koungheul ñeen fukki doomu aadama xam nañ ca ay gaañu-gaañu enquête yéen a kaay ñu ko xamal 24 heures yéen a kaay na ko bu ko wàññi fukki doomu aadama ak ñeent ñoo fa faatu 14 accident bu métti ndeysaan fa ñuy wax Yamong diggante mook Mbadianeen ca Koungheul foofu la xamee ay juróom benn waxtu ci ngoon l'observateur ne fukk ak ñeent ñoo ca faatu waaye fukk ak benn am nañ ca gaañu-gaañu métti métti pour ce ne ab bus la fa doon daw pënu ba kalaate toj rek oto ba këpp muy accident bu métti ndeysaan foo ko natt rek weesu na ko seetlu bi nag mooy diwaanu Kaffrine fay bëri ay accident yéen a ngi fàttali bi fi amoon daaw leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne waa OFNAC ya fa ñoo génnee seen rapport 2022 ba waaye ay tooxi doona ay njublang ay tappale ay këppu kees ay sàcc xaalisu askan wi boo xam ne ay kilifa yu ñuy dénk ay ndomba tànk ñoo ko def ba tax l'observateur ne mbóot ya tooxi doona ya OFNAC weer na gaañi ñu njëkk a weer nag mooy Prodac Mambay ñaa yorin bu jaarut yoon moom la ñu wax ne moo fa xam les si que yéen a kaay dëggal ko ne Prodac kay ay mbir yu garaaw la ñu wax ne moo fa xam ñu ne déetawaay xaalisu corona bi tamit nga xam ne ay kilifa fañ koo sàcc lekk ko rapport OFNAC bi tamit feeñal na li ni mel ba tax bés bi yéen a kaay mel ni ko daan Mansour Faye jàqal naa ko de goro njiitëram Macky Sall ndax ceebam bi fa ñëwaat gars yi fañ ko sulliwaat te moom dossier bi gars yi jébbal nañ ko procureur léegi ñu ngi xaar nag wàllu yoon topp ko fukk ak ñetti rapport d'enquête déposé nañ ko l'observateur ne bu leen fàtte tamit assemblée nationale député oto yañ leen jox rapport bi fa leen a kepp turbine yéen a kaay ne juróom-ñeenti dossiers yu tàng jir fi mu toll nii yoo xam ne rapport bi moo feeñal ak tappale déposé nañ ko ma nga ca taabulu président Bassirou Diomaye Faye ay rapport d'enquête nag fañ ko jébbal procureur docteur Mbaye Cissé ne faa leen di wax leen na xanaa xamu leen coppite yi nga xam ne fañ ko bëgg a andi ci OFNAC léegi OFNAC képp kum keppati ci rapport moom OFNAC fay xam sañ-sañu jébbal ko takk der yi ñu amal ci enquête bu laajo ñu jàpp kooku fañ koy jàpp libération ne mbumbaay tooxi doona pasaree xalalu askan wi moom la ay kilifa ñuy dénk ko ndomba tànk def ci réew mi OFNAC fa leen a weer bokk na ca maire bu Gandé Mamadou Sow fa këpp kees recette yi moom la détourné ñu ne déetawaayati maire bu Sindia Thierno Diagne moom looxóor yu bëri ci wàllu yoon ca la dugg ak fa ñu wax na tamit fa détourné ab chèque bu ñu am ak coopération Sonatel indemnité moom fa koo xuuf pa ñu ne déetawaayaat yi commune bu Fawoun xaalis bu ñu waroon a tabaxee salle de classe moom la gaa yi lekk fa réer mër yor yéen a kaay ne ba tey ci ay tooxi doona tappale ci wàllu suuf ca diwaanu Thiès feeñ na ci rapport OFNAC bi soo mooy tuut yi fay kalaate de fa tappale ga am nag ci wàllu suuf bokk na ca commune bu Fandem Diass Kër Moussa Chérif Lo info yéen a kaay ne man faa jàqal ki ñuy wax Diop si ak doomam bu jigéen yéerte procureur mi ngi seeni tànk ñoom ñaar de ndax député maire bu Tivaouane boobu di Diop si mook doomam bu jigéen ba fañ leen a kepp ba envoyé seeni mbir procureur bu Dakar wàllu tappalek fraude ak doxalin bu jaarut yoon ak ci xalalu askan wi rawatina ci wàllu xaalisu corona bi moom lañ leen di toppee Dakar Presse yéen a kaay na ci gàttal bëri na ay maire yoo xam ne ci Sénégal rapport OFNAC bi fa leen a kepp GP yéen a kaay na mbiru Prodac bi moom fi mu toll nii leer na nañ lañ tumal Mbambay ñaak yorin wu bon ak mboolem tuuxi doona bu am Prodac ma ngi ca rapport ba maire Ndindi ak Pekes Gandé ak Ngor ñoom it fañ leen a kepp ci rapport bi ba ci sax président chambre de commerce bu diwaanu Diourbel ak ay gestionnaire ñoom it fañ leen a kepp ci mbiru corona bi ba tax na fi mu toll nii gaa yu bëri nelawatuñ ba yaandoor de fa ñoo jàq ndax léegi te ñu oolu leen ci yoon te ku ci fayul li nga sàcc fañ lay tëj kaso rek leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne patriote yi fa ñoo def li ñuy wax waxeet informateur yéen a kaay ne fa ñoo diggee woon ne buñ jëlee nguur gi fa ñuy soppi doxalin Sonko ak Jomaay léegi nag lañ digoon askan wi fa ci xam loo xam ne defuñ ko yaw seetal fa ñoo waxoon ne suñ jëlee réew mi directeur général yeeg poste yu mag yooyu daal fa ñuy def appel à la candidature maanaam képp ku ko soxla andil say dossier ñu xool ku ci ëpp xam-xam gën koo yelloo ñu jox ko liñ seetlu nag mooy fa ñoo def leneen lu wuteeg loolu mooy Pape Alé Niang fañ koo fal directeur RTS amul appel à la candidature Fadilou Keita fañ koo fal amul appel à la candidature Cheikh Bamba waxi nopp l'observateur ak le mandat ne fal yooyu gaa yi fal séddee la gâteau ci lañ nekk wal fajir yéen a kaay na fal yooyu am kay ci conseil des ministres erreur de jeunesse ay njumte la moo xam yu ndaw laa yu mag en tout cas jumte la laas yéen a kaay na gaa yi kay li ñu def fa sóree ak li ñu waxoon ci seen projet bi enquête yéen a kaay na ñàkk a sàmm wanteeg lañ digge woon ci appel à la candidature fa mel ni yëfi fa nekk ab malaise de ci biir gaañ waaye ànd ak loolu yëpp nag yéen a kaay bi nee na ba tey askan wi ñu ngi wéy di wóolu président Diomaye ak Sonko ndax ñu bëri fa ñoo wax ne poste yooyu ñu fal donte defuñu appel à la candidature waaye ñañ ko fal fañ koo yelloo te fa ñoo mën lañ leen fal Pape Alé Niang RTS wax dëgg yàlla kuy wax rek te yàlla rek a tax xelloo na ko fa ko mérité xamul lu mu dajut bakkanam bi sax tuut mu ñàkk ko ndax wax dëgg Fadilou Keita fañ ko fal foofu la doon liggéeyee kon li xam solo mooy kuñ fal appel la
ñàkk def appel na ko xeelloo ba pare li Sénégalais xaar ci ñoom nañ ko def te mooy jubbanti jubal Le Réveil yéene kaay ne ki nar a jubbanti nag gendarmerie nationale mooy général Martin Faye ponkal la kàngam la fa nar a jubbanti yëf yéeda injustice ya fa am ak yëpp lay dindi Le Soleil yéene kaay moom fa ñoo xamal ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication fa demoon seeti ji journal boobu ñuy wax Le Soleil liggéeykat yi nag jafe-jafe yëpp lañ ko wax mboolem luy problème ci kër ga yeggee nañ ko mu fas yéene jël ci ay matuwaay moom Aliou Sall matuwaay yi ñu jël nag ñoom waa PS yi mooy fa ñoo bëgg a àndaat nekk benn waa taxaw Khalifa Sall ak ña àndoon ak Aminata Mbengue Ndiaye xam nga fa ñoo tasaaroo woon ca jamono Ousmane Tanor Dieng léegi nag bi wote yi weesoo ñu gis ne fañ leen a mbuqi métti pour ñu am doole mooy fa ñoo war a àndaat enquête yéene kaay ne Khalifa Sall kay waxtaan na ak Aminata Mbengue Ndiaye ba fi mu toll nii juboo nañ ngir àndaat nekk benn léegi ko yéene kaay na njiit réew Macky Sall dëgg la sori na Dakar waaye fa jege ay alliés maanaam ba léegi mi ngi dugal loxom ci wàllu politique ak doxalinu partem beeg coalition ba doy na ci misaal benn bokk yaakaar seen député ba ñuy amal seen réunion ba moom fa xoote téléphone na def leen ko main libre faay wax ñëpp di dégg la mu dégg ba wax ñu ko moom tee moo yéene kaay mooy moodu yi ren presque ñoom ñëpp fa ñuy ñëw julli si tabaski Sénégal yow seetal xam nga moodu yi ñu bëri si ñoom bëggoon nañoo ñëw ci réew mi waaye fañ doon ragal Macky Sall ak nguuram gi jàpp leen tëj kaso bu ñuy wàcc aéroport ndax fa am ñoo xam ne fañ doon wax dëgg joo xam ne arrange wut nguur gi léegi nag fi mu toll ni président Diomaye Faye moo falu kon leer na leen nag ñoom ñëpp moo xam ñu doon def laay fak patriote yaag ak ñeneen ñëpp fa ñoo fas yéene julli si ren tabaski ci seeni njaboot bés bi yéene kaay moom fa ñoo xamal ne xattekat bi ñuy wax Modou Seck fa faatu génn na àdduna waaye anam gi mu génnee àdduna moo yéeme yow seetal fa doon amal séminaire mooy ndaje waxtaan ca Saly ca biir séminaire ba fa la faatoo ñàkk bakkanam waa ma ne yàlla moo waneeti boppam rek moo xam ngay nelaw ngay dox dara dalut la di wax ba mu yàgg rek nga daanu ne xërës deegu gaaw googu nag te yéeme lim ñu war a jàngal ñun ñëpp mooy góorgóorlul mu fekk la ngay def lu baax poñetu àdduna yii jarul yenn yi xoolal ma kii attekat la woon léegi génn na àdduna su demee ca yàlla moo koy atte te ñun ñëpp nag dee mi ngi suñ kanam ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24